ndax sunu maam Abdourahmane Boucher ku nekk xam na ne woon njàmbaaram waaye wulaat Boucher ku nekk xam na kon fa tabarakallahu ñoo ngi wax rek ni Al Bouchayfi TV taxawaayam mooy luy gën a yëkkati lislaam wala lu ñuy yëngatu ci lislaam te nit ñi daawuñu ko gis fexe feeñal yooyu ba nit ñi man cee roy lii kat mooy taxawaayu Al Bouchayfi TV di gën a soññ sunu mbokk yi nga xam ne bu nu sosee seen bég léegi at yu teg na waaye di gën a soññ ñi nga xam ne ñoom laa bokkal awlaadu Bouchayfi ñoom laa bokkal maam Abdourahmane Bouchayfi dañu jàpp ci chaîne bi nuñ ciy jàppee mooy abonné yi gën a bari nuñ ciy jàppee mooy ku nekk loo am ci sa wërsëg nga mën koo jënd micro mën koo jënd fil mën koo jënd caméra mën koo jënd ciment suñu bërëb bële ñu fexe ba mu ñoŋ nga xam ne ku ñu fa invité suñu la fa dalale ñu xam ne dëgg-dëgg Al Bouchayfi TV bërëbam baa ngi nii ñu ngi woo ñëpp ñu jàpp ci chaîne bi ndax booba ba tey ñu ngi dem waaye ñun képp dong suñu doole la ñuy demee te xam ngeen ne dem nañ fi Mali dem nañ fi Casamance Tamba dugg nañ fa Dakar fépp fu xewu xaadiriya am xewu tiijaan xewu murit xewu lislaam ñii dañ ñu koy wax ñu dem ñii duñ ñu ko wax sax dañ koy yëg dem ngir feeñal la fay xew fa tabarakallahu kon maa ngi woo sama mbokk yi ndax ñoom laa bokkal chaîne bii di Al Bouchayfi TV ñoo bokk maam Abdourahmane Bouchayfi dañu jàpp ci chaîne bi képp ku ci man dara moo xam caméra la moo xam micro la moo xam fil la moo xam kàddu yu rafet la moo xam xalaat yu rafet la moo xam lu mu mën a doon ngelawaay nañ ko soto ngir Al Bouchayfi TV gën a jëm ci kanam man de maa ngi ca waar wa te duma ci sonn duma ci taay duma ci yoxi la ilaha illallah ndax sunu maam Abdourahmane Bouchayfi ku nekk xam na ne woon njàmbaaram waaye wulaat Bouchayfi ku nekk xam na ne woon duñ masaana sonn ci bu diine soxla te fu diine masaana jaxaso bañ la leen ba ñu naan borom jaasi kon ñoom ñooy borom dëgg ji xare ñoo fa masaana jiitu yore seeni jaasi ñu ciy topp ci noonu la leen xeetu axlul kulti yëpp respecté ñi ay boromi xam-xam ñi ñoo xam dañuy dimbali wante seen biir fa tabarakallahu boo demee Mauritanie gii awlaadu Bouchayfi kenn xeebu leen boo demee Algérie kenn xeebu leen loo demee Mali gii tam Tumbuktu kenn xeebu leen boo demee Nigéria boo demee Maroc kenn xeebu leen lu tax ñi gën leen bàyyi xel mooy dañuy suudiwu dañuy dimbali wante seen biir dañuy doole lante seen biir ci zahir ak ci baatin ngalawaay nañ jàpp ci Al Bouchayfi TV maa ngi ci woo ñëpp nañ ci jàpp bu ko defee wóor na ma wóor ne ñëpp buñ ci jàppee fu télé yi mag yi yegg Al Bouchayfi dina ko weesu ndax man mi nga xam ne ndaw laa ci kat am naa ci dévouement am naa ci dogu am naa ci yitte am na ci bëgg kon incha allah message boobu rek laa bëggoon a jàllale mbokk yi ñoo xam ne itam war na noo sant yàlla jaam war na góorgóorlu di sant yàlla fu mu toll wàññi jàmbat yi nag ñu wàññi jàmbat yi léeg-léeg ma wax ko jàmbat gi bëri na lool fa tabarakallahu waaw te bés bu xas jant bu xas fenk rek dina soow peut-être yow yaay tàmmu nu mu soowee ci yow waaye doomi aadama na nga fexe ba bés bu nekk la nga tollool nga def loolu sóor ëllëg baax na waaye bu mu la yàqal ca noosu tey waaw sama xarit bu baax daf ma ko wax ma jël ci leçon bu rëy mu ne ñu bari
lu leen gën a sonnal ci àdduna mooy sóor ëllëg. mu ne di nga gis koo xam ne yor na ñaar fukki junni ci poosam, mu ànd ak koo xam ne junni la yor ci poosam, ñu dem ci bërëb. kii lu mu attana dépensé, lu mu attana def ci boppam ak ñi mu àndal, ku yor ñaar fukki junni bis manu ko, ndax mu ngi sóor ëllëg. xoolal loolu. te wallahi bés bu nekk ku xeebul sa noos ci bés boobu kenn dàqu la noos. waaye nag boo bëggee nekke ci tey di sóor suba, te suba yàlla. mbokk yi, suba yàlla. lépp loo xam ne fekk na nu man ko ci heure boobu nañ ko def ci heure boobu, te ñaan yàlla suba te yëngatu nag incha allah.